أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyoo ziyaare leen di leen nuyoo fii ci Thiès kër maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci alxames bi mu mel ni tey jii ñu bëgg a ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bi nga xamee ne général Omar Seck mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall muy miir bi ku gis miir bi xam ne miir bi miiru pas-pas la waaye ñu bëgg a ànd ak moom nag mu yëkkati ay kàddu jëme ci liggéey bi fi mu toll ak dayowaayu liggéey qualité bi nga xam ne mi ngi ci biir liggéey bi te ko gis xool xam ne Cheikh Ibra ba àdduna sosoo ba léegi kenn musta gis miir bu mel nii kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen ñu dem interview yi topp général Omar Seck mu indil ñu ay kàddu yoo xam ne day jëm si ci biir liggéey bi ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw ci seen chaîne Laylen TV. waa kay jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb ñu ngi ñaan suñu moom doole ay ngërëm ak yaram di ñaan si am di Xadi Fall sabaram yàggal ab dinam téeréel ko di nuyu mboolem koy diglu kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu siyaare waa réew mi ak bitim réew di siyaare mboolem murid yi waat na mboolem Baay Faal yi ak mboolem koy diglu kàddu gi fa mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi lay siyaare mel na ñu ngi àddoo fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall Thiès ci ndigalul si ñoom di Xadi Fall li nga xam ne joxoon na ko ay li Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu yeesal kër Cheikh Ibrahima Fall gi mu mel ne ne buñ ne àlli Cheikh Fall nag ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp waaye ku yàlla bind ngay nooy àlli Cheikh Fall loolu lañ gëm isaar nag moo leen ñu tënku ci daara ji ci réew mi ak bitim réew ak porte faral bi ak ñi soxna yëpp suñu Ousmane Yadd Mamadou Kébé suñu ak Kariya sama jaay bu tak ñu àndal ñëpp rek isaar bu baax it suñu Bachirou ak soxna Soda ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ak ñi àndal ñëpp ci liggéey bi di siyaare baax baax Cheikh Laylen di la siyaare di la jaajëfal di la ñaan tawfiix di am mbégte lool da mel ne ne fi ngi toll ku gis xam ne ci miiru ginnaaw bi lañ nekk mel ne ku xool miiru ginnaaw bi xam ne tàmbali nañ ko ak liggéey boo xam ne liggéey bu yéeme la waaye liggéey bu mucc ayib waaye liggéey bu mën a jël fer ak xeer ak suuf ak ciment dara waralu ko nag loolu xam ne Cheikh Ibra Fall su xasee bëgg yàlla bëgg te yàlla bëgg mu am ndax lu yàlla mos a bëgg Cheikh Fall def na ko te suñu borom boo def lu mu la teg nga tegoo ko bis dañuy ñëw loo ko teg mu tegoo ko Cheikh Fall nag loo ko suñu borom mos a tegoo na ko moo tax fi mu toll lu mu tegoo suñu borom tegoo ko lu mu bëgg suñu borom defal ko moo war bi mu bëggee liggéey bi toll nii santaane ko ñu ànd ko Thiès gépp ñu ne ci di liggéey ba as ci fii ci miiru sow bi ñu ne dañ koy vaal ñu tàmbali nag dox gu nañ tolloog ñeent fukki mètre yoo xam te ni vaal bi mi ngi ciy dox ñu tàmbalee fee koñ benn ba koñ benn téeméeri mètre la ak ñaar fukki mètre ak fanweeri mètre ak juróom mi 135 mètres loolu lépp dañu ko war a vaal am hauteur 160 BP bi ak longrine bi ak kii bi ak semelle bi soo teg vaal bi ci kawam lépp 160 la kon loolu nag tawfeexu Cheikh Ibra Fall la yoo xam ne kàttanam la ngir def loo ñu ko waaye nekkul lu kàttan di man kàttanu Cheikh Fall rek ci tab si mel na ñu si soñ ñëpp nag ci réew mi ak bitim réew bu lu kàddu gi ci diggante fer ak xeer fer 12 ak 10 ak 8 xeer nag béton armé mooy bu ñuul bi ñu ci soñ ñëpp nag waa réew mi ak bitim réew di ñaan ko ci tab yàlla Cheikh Fall tab dafa faj ajoom sayru bat nan xam nga fer bi xool fer bi fa Cheikh li fer 12 la fer 8 moo étirem fer 10 bi tuuti la ci te fer 12 9 bar la te ko xool téeméeri mètre ak fanweeri mètre ak juróom ñu war ko def ay fer ba mat ko ñu war ko rab ak ni mu jégaloo nii loolu booy xool lu gàtt gàtt dangay jël 6 tonnes wala 7 tonnes waaw 7 tonnes ci fer su bokk ak nag biton bi fi mu toll nii 30 tonnes bi mooy camion 30 tonnes bi ci xeer 5 camions la war a jël 35 tonnes ci ciment loolu nag ndax doos bi ñuy doosee la bu kenn jàpp ne nag sa doos rek la ñuy doosee ñun doos bi
bi ñuy doosee lii lay jël te lii lay jël ci fer lii lay jël ci xeer lii lay jël ci ciment kon loolu ñu ngi ci soñ ñëpp nag. waaw moom mooy li ma wax léegi boo xoolee trimo yi soo xoolee trimo bu ne benn trimo ñett trimo yooyu da jël 2 tonnes 500 juróom fukki saak léegi nag nga xool war fee am nga war nga fi lu mu gàtt war nga fee am 30 trimo te 2 tonnes 500 yooyu sama xayma la waaye dafa ëpp ñett trimo dafa ëpp ndax bi ko calculé lépp bi ma waxee la benn bi njëkkee sol benn bi rek moo wax ma li mu jël ci ciment dama ko ne 30 tonnes lay jël ci lépp loolu 30 tonnes lay jël. sëñ bi day wax ne fu waayam yaa fee sa bopp di wax ne ki defal la ki defal ki gën da nga ko defal la gën te ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra Fall moom man Cheikh Ibra Fall ma gënal maag sama morom ak ku nangu moo tax buñ koy defee jàpp ne moo gën lañ koy defal dégg nga biñ tollee ci wetu kanam gi niñ ko commencé woon di ko fondation ñu bëri jàppoon nañ ne lii teguñu ko ci xel la ñuy yàq waaye biñ ñëw ba ci ginnaaw lii dabaat ñu te bu ñu lii bu ñu teewoon a dab ci liggéey bi lépp noonu lañ koy def ñu koy vaal dama yaakaar ne kàddu tontu ci kàddu bi ndax buñ ko tàmbalee am nañu seen xel gàtt ñu ne lii du àgg ndax tàmbalin wi maanaam li mu jël ci fer ak ciment du àgg waaye ñàkk xam Cheikh Ibra Fall la Cheikh Ibra Fall lu mu bëgg yàlla bëgg yàlla lu mu bëgg mu am bëggu Cheikh Ibra Fall mooy bëggu sa borom rek te lu mu bëgg mu am moo tax bi mu bëggee ne këram gi daa war a àgg daa war a miiré wu buñ ko fondation ku taxaw ne lii mun dan rek xamoo li xew moo tax waaye xamal ne Cheikh Ibra Fall lu mu bëgg dina am moo tax accès sax ba ci ginnaaw gi xelum vaal ko dab ñu vaal ko nag téeméeri mètre fan la juróom fi seeni ko vaal ba mu àgg te bu ñu leeroon ne su ma ko yëgoon bu temps bi ayatoon wax naa ko lépp nii lañ koy def fondation bi waaye nag fexe dab bëggu si indi xët yi roy ko ci fasam bu kawe ba roy ko ci yéenam ju kawe ja roy ko ci bëggam gu kawe ga xam ne kooku ku mu nekk sa jëwrin war ngaa fabuwaat ku ñu seen xët yi mooy sa jëwrin ci yoon yi war ngaa fabuwaat war ngaa waajaat war ngaa jugaat xam ne toogaay jeex na nelaw jeex na koo xam ne lu mu am rek liggéey na ko suñu Bamba kenn du gis mbaar ba néegu 4 mètres bu ñu seen xët yi moo fi bàyyi moo ko bàyyi fii moo ko bàyyi fii ci kër gi wala moo ko bàyyi Touba wala moo ko bàyyi Thiès fa fenn kenn du ko gis fenn amul lu fi bàyyi fenn amul fenn fu ko bàyyi di ko fa tatagal léppam Cheikh Ibra Fall la ko jox léppam Cheikh Ibra Fall la ko jox kon kooku su soxlaa dañ liggéey leen te jiitu ca kon ku ngi sa jëwul war ngaa góorgóor te fekk ko daf foofa ndax su ko neexoon kat làq su ma nee bàyyi nag nañ déglu fi mu wax mooy defar benn affaire bàyyi ko fa làq ko fa su ko neexoon defar këram gi nekk Thiès làq ko fa bàyyi ko fa làq ko fa su ko neexoon defar këram nekk Touba làq ko fa su ko neexoon nagam ñu ne lii kat si Ibnu Xaadim moo fa làq moo fa bàyyi foofu laa waxee bu baax ñu wax waaye kenn koy wër fii ci réew mi fooy gis si Ibnu Xaadim bàyyi na fi néegu 4 mètres boo xam ne moom moo tax ci barab amul te nga wax ji amul kon ku mu ne sa jëriñ ci yoon wi nag nga xam lépp lu am jox na ko Sëñ Bamba ba gis ngeen liggéey kan su kitaab bi dañ koy doxee ba soññee liggéey Cheikh Ibra Fall bi ci Thiès kenn ku ne nag soo amee lenn looy bàyyi ci barab yow xamoo ki la jiitu xamoo ki lay liggéeyloo xamoo ki nga àndal di liggéey looloo waral nag pas-pasam ba ak dëggoom ga ak bëggam ga ca lañuy sukkandiku teg fa suñu tànk ba am yéene def li mu bëgg ñu def ko jërëjëf. maa ngi 78 534 89 11 mooy numéro bi 78 534 89 11 mooy numéro liggéey bi. macha allah jërë ngeen jëf kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu ñu àndoon ak général Omar Seck waaye ngeen koy topp fii ci liggéey bi waxtu wu nekk danañ ànd ak yéen ci fan la liggéey bi toll seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw fii ci seen chaîne Laylan TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء